Sama nit nga lolou yag na yow sama nit nga barki yonentine waye nak dafa am benen problème bu tek ci benen problème hein
problème da bari waaw légui problème bi moy sa ki bi sa tondine bom nga nek ci cogne bi waaw ya yaar caisse gi waaw mo bëgg nak nga téglé ma nit rapidement am soxol nako trop nak ma téggel la nga téggé ma nit soxol nako trop nak wuro wona téggé wër bi dé waye man rek ci bëgg fitna may ki lay téggil déng lool ndax dama bëgg ci ngi sali ah yow tamit sa defet lay ragal xamna lolu xamaw lolu yow da dama bëgg defon tek sa jabar ba mu xamne yow mi ko am kuddu do lak billahi wa ta'ala dina ko def may ki lay teggil so bis bo ma jappale man tamit lepp lu ma meuna ci tok ci ñewat fi dina ko def yow dal na melni khas bañ ci sa bir loxo man luma wax def ko man tamit luma wax def na ko def kon baxna soole be venu bañ tole ci bu def ak dindi es moy takke fi musali ak ñamali wa da fay tellement neex tay rek nak la ma sa wax luma neex ki li ma gare ci digg dekk bi bu boba man mi may taxaw nak jakarlo ak mom defante ak mom jaay dal ma fassene japp demanté ak mom rek defantef ko sama ndey diké xam nga gone gi buma ko défé ndey diké am ndey diké bo am mana ci koñ bi deug ma gis nga ciuna yow yag nga fi def nga fi fukki at ak juro man musuma gis kula setsi donté sax mom lu bax la def waye gis nga yef ndey diké yoy man yakarna ni yoy xewina ku ne mënon na tok rek adna wourul jaay da genn ci yoy xalé bi dafa bax bëgg ma ñew fi bëgg ma def ndey diké am genn ci yoy problème rek nga nekk ci kon man ma ngi ñew dem xamna dinañ ci gëna mais contant na nak ké contant na bu baax ba xara bu gungé la tuna ko daf ñep tuna mo gëna dof ñëpp taadu baax ba naan ndax tak ndey dik yow xamoo dara ti la rien ko fay man nga nak leg ni problème bi ki bëgg na sama say lima say lepp ak liñ ma door lepp ki fekk ba fa le ba taxaw dama dama la bëgg mako mala raw lepp ma wa ci duggal ki bu yaqé sama say ku ndax ak